saaraan nii de da ngeen koy gis nii dafa saaraan de daa saaraan de gis ngeen li ñuy waxatee kii dama koy topp du ma ko bàyyi dafa saaraan instant yi. fan lay dali ji kay mën laa fan lay dali ji kay mooy problème bi. gis nga bu la taxawal yow tamit taxawal gis nga xoolal la mu def muy sàmmantay. moo leen koy wan ngeen gis ko mu saaraan. woo leen police gaaw ngeen xool ndax dafa dal ci kaw nit. gis nga lii la ñuy wax. lii la ñuy wax bu ñuy waxati live en direct sur le snap de Sankara Mbaye lii moo tax ñuy wax bu leen daw xool leen ko chauffeur bi ndax mi ngi nekk en vie ba pare kaa leen jàpp ci shit amul daw kaa leen jàppale ko waaye ndax dafa am ku nekk ci biir ba pare xool leen ko chauffeur bee ngi nii génn mais nañ ko nëbb nañ ko rawale ba police yow nañ ko rawale ba police yow moo gën a wóor yee nañ ko rawale ba police yow gis ngeen bu ñuy waxate heureusement kenn gaañuwul de ah waay dafa saaraan man dama ko teel a gis ba muy saaraan en direct ñëpp gis ko nii gis ngeen heureusement kenn gaañuwul mais lii camion bu yàpp ay tonnes des tonnes et des tonnes de ciment amul frein kii kan moo ko jox visite technique kii kan you know ndaroon na ray ay nit gis ngeen lii la ñuy wax lii la ñuy dénoncer tout le temps kan moo ko jox visite technique doo daan camion bu toll nii doo daan ak lu kii